boo demee bay signer dossier ak bu mën a doon moo xam juge nga moo xam avocat nga en tout cas sa avis day am effet mooy ci li ngay signer avant ngay signer di jël décision xalaatal mooy que ni sa diggante ak sa borom waaye ak sa conscience xalaatal mooy sa diggante ak sa borom waaye ak sa conscience xalaatal mooy dee léegi mu ñëw subhanallah fàttalikul bés boobu nga xam ne dañ lay jële la sa kër yi nga tabax ak ay millions jële la sa njaboot xalaatal sa njaboot bi ngay bàyyi ci ginnaaw xalaatal say waajur moo xam ñu ngi dund wala génn nañ àdduna yal na yàlla yërëm leen xare leen aljanna ñi gaañu ñëpp suñuy mbokk waaye xalaatal bés bu ñu lay dugal ci biir pax boobu tudd alqabru muy bàmmeel allahu akbar xalaatal bés bu ñu lay yenu ñëw dugal la gas dugal la ci benn pax bu ñuy tuddee la tombe mooy ci bàmmeel yow rek alal newu fa mbooloo newu fa contrat newu fa dara newu fa yow rek xalaatal guddi gi ngay njëkk a paase mooy sa biir bàmmeel allahu akbar waaye xalaatal bés pénc mooy que ni nga war a romb pont sirat aljanna wala safara justice aljanna injustice bi nga defoon mooy dugal la safara yàlla nañ ci yàlla musal